asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen bëggee bu baax a baax di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ci génn àdduna bi nga xam ne imam Alioune Badara Ndao génn na ko àdduna mu nekk loo xam ne naqar la nekk une grande perte pour la communauté musulmane du Sénégal et une grande perte aussi pour toute la Oumma man nag li ma ci bëggoon a wax rek mooy c'est triste daal Sénégal ndeysaan nit daf fay nekk sénégalais nekk gor bu set wecc ñu toroxal la quoi ba nga na tot ñëpp toog di seetaan ñi nga xam ne ñu si bëri ay kilifa lañ tey nekk ci yenn kër yi am baat dañuy bàyyi nguur gi ñu jàpp ay gor di leen toroxal quoi di maanaam xaaw yi seen sutura daal ay nit ñoo xam ne ay nitu diine lañ te imam ndeysaan imam institution la ci l'islam xoolal Imam Ndao nu ko gars yi def jàpp ko toroxal ko jiñ ko terroriste ci kanamu sénégalais yëpp est-ce que loolu gor attan na loolu xam nga mag la loolu mën na ko jàpp sax ba mu jëlee ci feebar ak condition yi mu doon nettali ne moom la loolu ma doon dundee ci kaso bi lan moo ko fi jar ci àdduna Sénégal léegi dëkk la boo xam ne man xàmmeetuma Sénégal quoi nguur mooy ñëw di jàpp ay nit di toroxal voilà di def lu ko neex à des fins politiques ñi am baat ñëpp te mën a jàppale nit ñi tey Sénégal ñëpp dañuy toog di seetaan man du ma wax ne gars yi ñoo ko rey de mais dama xam ne naqar dafa mag attanu ko quoi gor tamit yenn yi boo ko tegee loolu mën na am benn njeexital maanaam mën na déterminer tey sax li ko dal nii parce que gis ngeen ko mu nettali liñ ko doon def ci kaso ba même bu dul toroxal yi ñu ko doon toroxal ci biir kaso ba maanaam gor nga ñëw jiiñ ko terroriste quoi koo xamante ni xamul lu dul jàng ak jàngale alxuraan te yonent bi wax ne xayrukum man taallama alquran wa allamahu ki gën ci yéen mooy ki nga xam ne dafa jàng alquran ba pare di ko jàngale mu nekk exemple ci Sénégal nekk nit ku baax nit ku yiw man bi ma koy xam yàgg na maa ngi ko xam depuis 1998 boobu xale bu ndaw laa boobu amaguma sax man 18 ans mu doon def émission Dunia bu Kaolack fekk ki fa nekkoon directeur DJ Prince bi nekk RTS léegi la nekkoon sama grand ma daan dem foofu noonu bañ intégré ma sax ci rajo bi man temps yi laa xam Imam Ndao quoi mais man sell laa mës a xam ci moom nekk nit ku yiw jàngale yore daara taalibe mi dañuy bay di dundee dafa am ay tool ñuy bay di dundee quoi gor gu set wecc nguur fekk ko këram jàpp takk yóbbu ci procureur bu ñuy wax Basirou Gueye ñu toroxal ko yóbbu ko kaso xaaw yi suturaam yenn yi kenn du ko def gor léegi Sénégal daal dëkk la boo xam ne gor ñi moom mën nañoo yeewu un bon jour rek ñu toroxal leen bañ na tot ñi am kàddu nga xam ne bu ñu waxoon tey dina def effet ñoom ñëpp ay noppi te ñooñu ay moromam lañ ci wàllu diine kat man dama jaaxle léegi ci Sénégal gisoo fan yi am na benn paawu Baye Fall bu ñuy wax Serigne Baye Fall Silla foog naa génn na wax li nga xam ne moo nekk ci xolam mu wax ko te loolu terewu ko nekk taalibi murit bu doon tijaan moo ko wax terewu ko nekk taalibi tijaan waaye wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan loolu la yàlla wax mën nañoo ànd ci ragal yàlla ak jàppalante bañ a lorante bu wax dëgg jotee mën nga ko wax ci yar ak teggin te pourtant pas boobu bi mu koy wax daf ko wax ci yar ak teggin mais gis nga après dañ ko sax poussé pour mu jéggalu baalu àq par force léegi ñun kan moo ñuy waxal ñun kan moo ñuy taxaw kan moo ñuy dimbale ci ñii nga xam ne ñoo ñuy jiite te nguur jaral na leen lu ne jaral na leen ñu rey ay nit ñu ngi nii jàpp ay gor yi set wecc soxna Ami Dia nekk jigéen bu brave une brave femme di liggéey jàng bi mu waree jàng di liggéey dimbale njabootam yore borom këram yore njabootam ñu jàpp ko parce que Ousmane Sonko lañ bëgg a faagaagal ñu jàpp ko dem tëj ko kaso ne ko yow terroriste nga gouvernement boo xamante nii
pour toog fi éterniser wu ci pouvoir bi moo ko jaral muy jiñ ay doomi dëkkam terroriste kilifa yépp toog di seetaan kenn ñi ma wut a yëkkati sa kàddu di wax ak Macky Sall ne ko bàyyi li ngay def di jàpp ay nit di leen jiñ rebelle di toroxal gor ñi pour lan parce que da nga am benn adversaire politique boo xam ne da nga ko bëgg a liquider nga koy jaaree ci ay doomi jàmbur ay nit ñu ñoo xam ne defuñ dara set wecc ñu jàpp leen di leen toroxal di leen tëj ci kaso yi pendant ce temps ñi nga xamante ni ñoom lañ épinglé ci ay malversation ay corps de contrôle épinglé leen ñu sàcc xaalisu sénégalais yi nga xam ne dañoo sonn bu ñu ndekkee duñu añ bu ñu añee duñu reer sénégalais yi sonn inondation bi di leen bëgg a rey bu ñu feebaree duñu faju seen doom yi mënuñoo jàng-jàng bu baax ndax ay abri provisoire pauvreté bu métti une pauvreté extrême nekk biir Sénégal te ku ñu ko yóbbee mooy ki jiite réew mi moom ñi mu àndal ñoom ay minorité lañ minoritaire ils sont minoritaires ci dëkk ba jël nit ñi en otage terroriser nit ñi di sàcc seen xaalis ba pare boole ci di leen toroxal di leen jàpp di tëj ci kaso yi li alxuraan di wax ne innal muluka iza daqalu xaryatan afsaduha ja'alu a'izzata ahliha azilla loolu rek moom moo am Sénégal te ñi war a wax ñëpp ñu ngi nekk ay complice noppi nga xam ne ay borom kàddu lañ te qui ne dit rien consent képp koo xamante ni da ngay gis lu bon nga noppi ci da nga cee ànd te vraiment les Sénégalais sont fatigués Macky Sall sonal na Sénégalais yi Macky Sall mu ngi xaaw yi sutura gor ñi xoolal ñaata doomi aadama la Macky Sall toroxal bi mu toogeeg léegi ci nguuram gii nii rek loolu yëpp lan moo ko waral pour nguur alalu àdduna nga xam ne suba moom mën na dee ñi ànd ak moom di ko jàppale ci yu bon yi moo xam ñi nekk ci justice bi moo xam ñi ànd ak moom ci gouvernement yi ak ñeneen di ko jàppale ci lii nii moo xam ñi am kàddu te noppi suba mën nañ fee jógee ko ndax xul innal mawta allazi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum àdduna est-ce que jar na lii alalu àdduna ay nguur ay prestige ay honneur monsieur le président monsieur le ministre di la toojal nga yore avion dëkk ci palais di nommer à tous les postes civils et militaires di signer ay décret booy daw ci tali bi sa cortège ñu wàcc tali bi abal la te askan wi ñoom ñoo tax sax nga mel noonu parce que ñoom ñoo dem rang ci bureau de vote yi dem voter la tànn la léegi honneur yooyu noonu nga bëgg nga bañ a perte tax à chaque fois ngay jël ay doomi aadama di leen toroxal à chaque fois ngay xañ nit ñi seen àq ak seen yelleef bu ñu bëggee manifester nga ne leen du ngeen fi manifester ba dafay causer sax ay mort ay doomi Sénégal di ci dee ci ay ñàkk fayda ci affaire ay àdduna alalu àdduna nguur lan mooy nguur laay laajte man lan ana ñan ñoo fi ana ñu fi nekkoon président démb ak barki démb ana ñu fi nekkoon buur amoon doole bëri nañ ana ñu léegi fan lañ mujjee deewuñ ñu dugal leen ci suuf si ndax minhaa xalaqnaakum wa fiihaa nu'iidukum wa minhaa nuxrijukum taaratan uxraa Sénégal fu mu nekk ni dafa feebar bu métti mooy ñu war a taxaw ñun ñooñu taxawul mooy ñun citoyen lambda yi ñun taalibe yi ñu war a taxaw ñu war a dimbale ci nguur gi nga xamante nii dañoo dof pare nañ pour rey sénégalais yëpp pour mën a toog ci seen nguur gii nii continuer ko ñun kenn waxaluñu rey nañ fi suñu ay doom 14 personnes ci ay caaxaan ay fen ay jiiñ adversaire politique viol dem utiliser doomi jàmbur ne ko jiiñal Ousmane Sonko viol mu jiiñ ko viol ñu bëgg a jàpp Ousmane Sonko tëj ko ci kaso bi par force pour yàq àddunaam parce que il a des ambitions politiques ñu ne danañ ko tëj ñaata nit lañ justice bi jël dugal leen ci kaso bi ay gor toroxal leen ñoo xam ne dañoo set wecc defuñ dara ñu tëj leen ba pare ñoom dem tëdd seen kër di nelaw léegi Sénégal daal magistrat wala juge moom moo mën a toog moom jàpp nit ku deful dara tëj ko ba pare dem tëdd këram di nelaw mook njabootam suñu xëyee ndékki mook njabootam añ mook njabootam reer ak njabootam bu guddee ñu taal seen ay climatiseur seen doom yi bu ñu xëyee dem jàngi nekk ci jàmm bu vacances jotee seen doom yi dugg ci avion yi dem ay États-Unis ay France dem ci Europe partout fu leen neex dem tukki loolu yëpp fu ñu koy jëlee privilège yooyu
ci l'argent du contribuable sénégalais bi nga xam ne moom la ñuy jël di ko torox te di ko toroxal te deful dara man ngeen a sax sàcc suñu xaalis yem ci mu tane au moins mais di sàcc suñu xaalis ba pare di ñuy jàpp di ñuy toroxal parce que ñun ànduñ ak yéen loolu dafa métti loolu moo dal Imam Ndao mi loolu moo ko dal tey yàlla na ko yàlla yërëm du ma wax nag ne wax dëgg yàlla ñoom ñoo ko rey parce que kullu nafsin zaa'iqatul mawt bakkan mu ñam duna di nga ñam dee te dee tamit fu nekk lay ñëwee xam nga mën naa am bësam moo jot rek mu génn àdduna waaye dafa am lu ko daloon loo xamante ni lu métti la ñu tardel ko yàq deram ci Sénégal ci góor gu set wecc nekk nitu diine xamut lu dul jàng ak jàngale xamut lu dul bu ajuma jotee ak yeneen waxtu julli yi mu dem julli ji ci jàkkaam ja jiite jullit ñi ci réew bu ñu wax ne 95% musulman moo fa nekk ñi ko doon xeexal ay benn nga doon gis ku ci gën a fës ci ñu gën a siiw te kooku sax jiitu na muy Sidi Lamine yàgg na toog ci télém bi di ko kaasal ne Imam Ndao lu ñu koy jiñ dara amu ci ba jaral ko muy waat parce que dafa xam Imam Ndao wa shahida shahidun min ahliha parce que ñoom ñaar ñoo bokk dëkk Kaolack xam naa ne bi ñu xamante yàgg na ak ñoom Abdou Karim Gueye ñoom Cheikh Omar Diagne ngay gis ak ñeneen ak ñeneen xëy na am na ñeneen ñoo xamante ni ñun duñu leen xam waaye ñi nga xam ne ñoo waroon taxaw dëgg taxawu Imam Ndao ci li ko dal wax dëgg yàlla taxaw wuñ ko métti na te dina dal ñeneen François Mancabou jàpp nañ ko fii nii téye ko tëj ko kaso di ko torturer ne ko il faut nga takkal Ousmane Sonko terrorisme wane ne Ousmane Sonko terroriste la da ngeen a bëgg a taal dëkk bi kan ban kilifa ngeen dégg mu génn wax ci loolu ba ñu torturer ko ba mu dee léegi benn doomi aadama muy Macky Sall ak ñi mu àndal ñoom pour leurs propres intérêts maanaam toog ci nguur pour ay avantages ak ay privilèges moo tax ñuy rey ay doomi Sénégal ñëpp toog noppi di seetaan ci ay fen ci ay caaxaan ci ay tappale kenn ñeme wut a yëkkati sa kàddu ñun ñii rek ñoo yëkkati suñu kàddu te risque bu mag moo tax ñu koy def lu nekk mën nañu see dal fu mu nekk nii Sénégal maanaam képp ko ànd ak Ousmane Sonko wala nga jóg di xeex dëgg di xeex Macky Sall di wane ne Macky Sall lu mu nekkee du dëgg du yoon yow sa benn tànk ci biti lay nekk sa benn tànk nekk si kaso léegi moom képp ku ànd ak moom lépp loo manti def yow rayal nit defal lu la neex sàccal xaalisu Sénégal yi defal détournement de deniers publics nekkal trafiquant de faux billets trafiquant de passeport defal lu la neex kenn du la def dara léegi nag ñu jël gor ñi nga xam ne dañoo set wecc nekk ay nit ñu jub ay nit ñu baax di leen jàpp di def répression ci seen kaw di def chasse à l'homme di leen toroxal di leen persécuter di leen yóbbu ci kaso yi di leen toroxal pour lan pour affaire u àdduna Sénégal dafa feebar te Sénégal dañ ko war a faj il faut ñu toog ñu waxante dëgg parce que Macky Sall yàq na Sénégal yàq na jikko yi te planté na haine bu mag ci xolu Sénégalais yi te Sénégalais yi ñu ngi ko koy wan bu baax a baax wan nañ ko ci élection yi yëpp passé terewul nag nee na mu ngi yore nguur gi mais dina ci jafandu parce que mu ngi yore gendarmerie mu ngi yore police mu ngi manipuler ay juge léegi ay benn minorité ñoom ñooy toog di terroriser Sénégalais yi téye Sénégal en otage ndax ñoom seen ay propre intérêt te xaalis bi ñu leen di jox xaalis bi ñuy dundee ñun suñu xaalis la ñun mooy suñu impôt suñu ay taxes ñëpp toog di leen seetaan ñi am courage di wax ay benn lañ ay benn ngay dégg ñu am courage di wax te ku wax ñu tam la dëmm ne la da ngaa xamadi da ngaa réew dëgg sax léegi kenn ñemetu ko wax Sénégal léegi dëgg wax dëgg mooy égal da ngaa réew Sénégal dëkk la boo xam ne caaxaan lañ privilégié caaxaankat yi sax bu ñuy wax ñoom la ñuy gën a may nopp ñoom la ñuy gën a mën a seetaan ñoom ñoo ëpp jàmm que ñi nga xam ne dañuy taxaw di xeex dëgg ñi nga xamante ni dañuy xeex li nga xam ne moom mooy wàllu démocratie pour mu jëm kanam ñi nga xam dañuy xeexal diine sax Sénégal dañ leen di jàpp di leen toroxal te ñi nga xam ne ñoom ñooy ñooñ diine yi nga xam ne am nañ kàddu am baat dañuy toog di leen seetaan duñ ci wax duñ ci dugg te heure buñ gisee ki leen di toroxal ñoom ña ngi koy tagg naan ko ñu ngi lay ñaanal ak c'est-à-dire te waa ji mu ngi def lu graaw li mu bëgg a def nii muy 3e mandat yam bii jaral ko muy jàpp ay nit di leen jiñ ay rebelle di toroxal ay nit di jiñ nit ay terroriste
ñoom ñu ci bëri xam nañ ne lii jaaduwul te mën na taal dëkk bi te bu dëkk bi tàkkee ay doomi Sénégal rek ay baadoo la ñoom ñoo ciy dee te pourtant mën nañ tirer la sonnette d'alarme du ma wax ñëpp de am na ñu ko ciy def nag mais bëriwul dafa am ci ñeneen ñu ko séentoo ñoo xam ne suñ ko defoon ñoom ñun su boobaa dinañu gënal lool te su boobaa dina am effet waaye malheureusement Sénégal daal ñun ay jirim lañ daal ñun vraiment amuñ kenn ku ñu jooyal amuñ kenn ku ñu xeexal te ñun ñi nga xamante ni ñooy xeex bu ñu génnee ci mbedd mi ñu jàpp ñu jaay ñu doole tëj ñu ci kaso yi bu ñu toogee ci télé wax suñu xalaat mën nañ ñu ci jàpp tëj ñu ci kaso yi toroxal ñu te kenn du la xeexal ñi lay xeexal ay benn lañ te ñoon ñu ñëw doole la ñuy nekk. Imam Ndao yàlla na ko yàlla yërëm yàlla na ko yàlla xare àjjana asalaamaaleykum wa rahmatullah